mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam topp leen ñu mbokk yi tey nag dañuy doxantu ba fale ca Kaffrine arrondissement de Katakel commune de Kathiot ñuy dund jafe-jafe bu métti mbokk yi diggante Katakel Taïba askan waa ngi dund jafe-jafe bu métti ay at a ngi nii askan waa ngi jooy ci dem beeg dikk bi waaye nag la fa xew jamono ji dafa jéggi dayoo ba yegg ci lool mbokk yi lii ngeen di gis nii mbokk yi askan wi mënatuñoo dem mënatuñoo dikk dem bak dikk bi galagoose kenn amatul fa nga jaar pour mën a dem ci yenn dëkkaan yi mu nekk lu doy waar te nag mbokk yi ñu doxantu woon leen li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe bi ñu war ci ànd ak Ali Sall mu diktal leen li nga xamante ne moom la ñuy dund mu nekk lu doy waar di lancer appel autorité yi ci jafe-jafe yu mel nii rawat na nag ci nawet bi ñu nekk béréb yi ngeen gis mbokk yi ay oto daan nañ fi ay charrette waaye tam mbokk yi ay nit ñàkk nañ fi seen i bakkan mu nekk lu doy waar. ñu bàyyi leen rek ak Ali Sall ñu gën ko xam ci Ali Macky mu dëgteel ñu rek li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi askan wi di dund. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp yaakaar naa ni ku gis tey suñu présentation fii kenn du laaj lan la ndax la daan am moo amati la daan am na buy am yaakaar naa ni kenn du ko laaj. muy diggante Katakel Taïba. bokk ci arrondissement Katakel bokk ci commune di Kathiot commune di Kathiot na mu ngi bokk ci région Kaffrine yaakaar naa commune di Kathiot moo ngi boot 46 ci ay villages du monsieur le maire Cheikh Wilane muy nag jafe-jafe boo xam ne li ñu naan lu jiwoo jógul jeexul fa moo nekk nii Katakel Taïba tay la samedi tombeek le 9 août wii di gis bokk ci te lu ne fàng kenn du ko jeex kon mën nañoo ne barki démb la 7 août bi si lañ fanaanoo ab taw démb la 8 août ñi xëy yeewoog ay jafe-jafe yendoog ay jafe-jafe fanaanoog ay jafe-jafe tey ñu xëyaat tombé 9 août tombé samedi ñi yeewoo jafe-jafe yendoog jafe-jafe gontoog jafe-jafe ba nii may wax ak yéen nii nga xam ne tey heure bii mooy daw muy si ngoon gi nii kon mu mel ni que ne comme si que ni maanaam yoon bii nga xam ne moo ñu boole woon si talibé yoon bi nga xam ne moo ñu boole woon si hôpitalu Kathiot bee muy yoon boo xam ne àdduna wërngal képp xam nañ ko te nag yoon bi buñ ni Taïba Katakel dong ndax day mel ne que ni ñaari dëkk yi dong la concerné non non fii si fekkee moitié bi nga xam ne bokk nañ ci communauté rurale bi la am nañ fi 10 villages yu nekkee fii nga xam ne ñoom ñëpp seen malade seen transport seen business seen commerce si lépp fii lañ koy jaarale muy noor muy nawet jamonoy màggal na si lañ ne ku ne xam na ne bant yii ay garab yu mag la ñoon ay garab yu mag la ñoon yàlla dogaloon ñoo ko daggoon sëkk ko fii defoon ko saaro pont jëloon ay xot saako yu mag daal di teg kawam ñu defoon ko ab pont bu ndox mi ñëwaan jaar ci suuf oto yi ñëw jaar ci kaw ak sareet yi ku amul la fa gën am la fa sës donte daf fee sës mais gënaloon ñu léegi nag topp ma voilà xam nga lii lu ne faa nga kenn du ko jeex Ali Sall Taïba ba tey mooy continuer di wax comme la ma daan wax rek moom lay continuer di wax ndax discours bi mos a changé te mos a soppeeku kon li fi am nag dañ koy wax ku fi def fi nag ni kenn du ko fi waxee amul fenn ku fi def ñu wax ku fi def lu baax ñu sant la gërëm mais ku fi defut tamit ñu war lay wax ne la defal te nag ku boot bu kii xaj baw la ñun ay citoyen sénégalais la ñu ñun ñëpp buñ la wóoloon jiiti la ne la doxaloon ñu suñu communauté daal wóolu woon la yaakaaroon la teg la tey ci boppu commune bi nga war ñee doxal nga xamoon jafe-jafe bi fi nekkoon démb ak bi fi nekkoon barki démb nga tey nga toofi ba tey jii nga ne yàcc ne yasar xam nga dafa am loo xam ne seetaan si sot la bokk te lii nag ku ne xam ne seetaan la ndax buñ mënee def ay création buñ mënee créer ay marché ba lan la lam saf suukar moo tax ñu créé ko mbaa lam saf tàngal moo tax ñu créé ko wala lem ndax yaakaar naa marché bi bu fekkoon dafa saf kaane ni yoonu tey bi safee kaane wala xorom njort naa ne kon kenn du créer marché ku mën a am nag xelaat ak xam-xam bu mën a créer marché ba mën koy teg tey si commune bi nga ne dangay créer lu mën a dugal recette si sa biir commune si sa gafaka pour mu duuf nga waroon a mën a créer na petit pont si jamono bi nga xam ne askan yu yeewoo fi bëgg nañ ko si jamono bi nga xam askan yu yeewoo fi yittoo nañ ko ma ne mbir da ngay jéem ndax mu sotti waaye loo jéemu du sotti loo tabal du yegg benn bi si gën a métti mooy bant yii moo fi sauvé ay bakkan moo xam jigéen gu wérul dara moo xam ku wóoru maanaam ku wéru ku war a dem hôpital moo xam jigéen gu toll si wàllu
mbiri jigéen la waaye tey bant yi bëri na tey lum sofe si lu bari oto yi fi lañ daan jaar malade yeeg lépp si lañ daan jaar démb le 8 août lii lañ yeewoo jëmmi point bi gis nga ko xam nga li ne fànkeen di ko jeex lii moom rëppeel na c'est que ndox mi dafa ñëw fat mënatut a dem mu daal di ko dagg dèjà ndox mi dalaa ñëw jaar oto yi jaar si kawam bis ni nga tey dépp démb ba tey jii na le 9 août amul benn solution boo xam ne monsieur le maire bi def na ko wala programme boo xam ne monsieur le maire bi def na ko wala xalaat boo xam ne monsieur le maire def na ko te pourtant nag moo yor cëgal guyam fu ko neex la koy dóor mais war nay mën a def créer benn petit pont ICW ba xam tey buñ ne budget 5 millions la ñu ñuy defar buñ defaree benn petit pont te lii nag bokk na pont bi ñu naan Katakel Taïba de lii mooy premier pont bi nga askan wi ñoo ko dépanné suñu bopp xam nga saakoy suuf yi ay tonnage la nga teg ay bant mooy nawetoo tawati xam nga ne moos buñ la waxee ne la wérut gëm ko buñ la waxee ne la wóor gëm ko c'est que bant kenn mënoo lay wax garanti ma du fer du lenn loo mooy bant la fi muy tëddee day tooy lam yeno dafa diis te heure bu ni mën nay yàqu te doo ko yëg kon nag noor nañ see jaar nawetoon nañ see jaar di sutural suñu bopp di dimbale askan wi population bi ba lépp la daan dugg si gox bi ak localité bi fii la daan jaar kon buñ toogee démb ba tey amuñ benn solution te ilimaane jëwriñ bi nga xam ne mooy monsieur le maire bi toog te ne xujj ay bëtam toujours si place si ñun daañu ko wax ne ko si ñun suñu monsieur le maire ndax lii jàmm la waaw danger baa ngi nii yaakaar naa ne fan yii yëpp sareet ñëwut sareet demul ñàkk nañu yoon nag depuis yàgg na. waaw kay jaajëf alhamdulilah yaakaar naa ni alhamdulilah ñun dañuy wanaat rek ay image wanewaat preuve te xam ne tamit wax dëgg yàlla askan wi dëkkee fii am nañ lu leen métti nañ di wax nit ñi dëgg te nañ di wane lu wéttu wóor xam ne jafe-jafe askan wi mooy jafe-jafe ñëpp te kon nag yaakaar naa ñun maanaam jëmmi année yi nga xam ne maire bi représenté na ko fii si commune bi Kacoor boot 46 ay villages mën nañu wax ne année balance la amuñ si luñ ci mën a sentir luy ni doo ko tàngal wala ab lem safu si dara du yoon du courant du ndox du santé du dara loo xam ne présenté na ko askan wi ne gën a bëgg a demukaay muy wàllu fajukaay ku ne xam ne wér ak wér di ñoo ànd ku sañoon na da ngay dëkk si wér mais wér ak wér di ñoo ànd loolu la yàlla bindee àdduna ay jafe-jafe ku mbégte ku bànneex ñoo ànd benn saxul nag waaye léegi fu ne lii buñ ci ñëwee jëmb ji ñu mën a wone muy pont bii amul juróomi dërëm yoo xam ne monsieur le maire moo ko fi def bu ko fi defee ne ko mu wax ko ñaata la amut bañ fee liggéey lii monsieur le maire xamuñ sax nagal ak nan la ba tey jii yaakaar naa danay toog ñaari at du fi jaar ndax xam ne lu ko fee xaar te population bi la ñëwoon ba may dagaan seen askan ba may dagaan baatu askan wi ñëw na leen soo leen ma falee dinaa defar pont Katakel Taïba ndax gis naa ne moo gën a nekk priorité te moo gën a nekk sama jafe-jafe askan wi ba tey ñooy dépanner seen bopp lu ne fànkeen du ko jeex xeer bii ñoo ko roñal suñu bopp pont bii nga xam ne moom lañ dagg moo nekkoon si tali Nganda Kaffrine moom lañ dagg ñëw defal ko ba mu lañ cooj kon yaakaar naa ne wii di gis bokku si kon jafe-jafe yaa ngi nii moo ngi ñëpp ba léegi kon daal ñoo ngi tàllal ñëpp loxo te di xam ne daal Katakel Taïba il faut que autorité yi gën see jël matuwaay yi mu mucc ayib te bañ koy teg si loxoy maire ndax maire moom puusu place te wax dëgg yàlla nañ wax nit ñi dëgg te nañ leen di won image bu wéttu wóor boo xam ne ku ko teg say bët xam ne lii lu jaadu la wala lu jaaduwul la ku ko dégg tamit xam ne lii lu jaadu la wala lu jaaduwul la te ndox mii di jaar fii tey jii loral nañu ñeenti bakkan ndax ndox mii di jaar fi may verse ji boo ko xaymaa ñeenti bakkan loral nañu ko bokk na sareet yi may yóbbu fas yi may yóbbu oto yi may daane ñu koy daw bay daanu si biir pax mi loolu yëpp tey ay image la yoo xam ne weddi gis bokk si yëpp ñu ngi ko xam te ñu ngi koy dund te yaakaar naa borom lal moo xam maati lalam ñun ñu fi dëkkee ñoo xam fii jafe-jafe yi ñun ñu fi dëkkee ñoo xam coono ñee daj ndax yaakaar naa tey jii fu ne ku fi yeewoon malade doo dem hôpital kanaa boobu wax diggal ku mënta amoo petit pont yaakaar naa doo jëli aliko ku mënta am petit pont yaakaar naa doo naaw wala lii malade mën na koy plongé te lii bu ndox mi ñëwee nu mu war a ñëwee doo gis sa pax mi day làng 50 mètres 100 mètres da koy jox kon daal nañ gën a respecté askan wi te ñu xam ni am na yenn localité yoo fii si gox yi ak yenn commune rurale yi coono ba fa askan wi dund monsieur le maire bi ruus du ko taxaw sax présenté ko fenn te moo la gën a xam li xew te yaakaar naa ku wér xam sa bopp jafe-jafe yaa ngi nii am déet te ñun na war dëgg yàlla war nañu xam tamit nag ku mën a créer luuma ba man si am ay recettes yoo mën a dugal sa gab waaye wax dëgg yàlla war ngay mën a créer ay petit pont mais Katakel Taïba bi si miiri at ba kañ loolu mu ñee gëm loolu lañ mënta gëm ñun c'est que ñun nag dañoo sonn ku nekk si jàmm nag yaa ngi si jàmm waaye ñu nekku si jàmm ndax jafe-jafe bi tey fu ne ku fi malaata yee woon tey foo koy layee ji amoo ko
dem ba maanaam mënatooy dem hôpital mënatooy dem doxi sa yitte jamonoy màgg la ngi ne oto yëpp a ngi taxaw ñun ñëpp ay chauffeur lañ mais tey amul benn oto boo xam ne mën ngay jaar fii yëpp benn client dem lii dafa ñaaw. premier point bi moo romb nañ ko deuxième point baa ngi gis nga doon man ngi see jënd 30 mètres carrés te askan wi ñoo defaral seen bopp pont bi juróomi dërëm mu mètre duggul si xëyam duggul fi sax waxuma la ak juróomi dërëm moom xëyam ak wàllu ak kum ngontam duggul fi gis nga moo ngi nii dansi bi moom la localité bii di dund si guddi yi ñu nekk ñii may waxee sereet mantu dem sereet mantu dëpp depuis bërki démb ba tey le 7 août la fi taw fanaanoom taw ba seddi le 8 août ba tey le 9 août. gis nga centrale yaa ngi nii canal yaa ngi nii ñoo ko fi defal suñ bopp moo ngi nii lu ne faa nga kenn du ko jeex moo ngi nii maanaam jëmmee kàccur moom année balance dëgg-dëgg année balance bi gën a métti moom lañ def mooy amuñ maire bu représenté amuñ sax maire boo xam ne sëñ bi pousse na wala placé na si yenn situation askan wi nañ wax nag askan wi dëgg te xam ne Sénégal gi am nañu fay yeewu ñoo xam ne ñi ngi yeewu si coono yi métti loolu il faut état xam ko xam coono bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund mu mën see jël ay matuwaayam c'est que am na maire yoo xam ne pousse ñu place ñu xëyuñ gontuñ seen yoon newu si population bi ñu jiite xamuñ sax naka la nan la xamuñ sax ñoom ñi ngi dund wala ñoom ñi ngi dee te yoon bii ndox mii di jaar fii lor na ñeenti bakkan si lu wéttu wóor ndox mii di jaar fii nii daane nay seret daane nay oto yóbbu nay nit yóbbu na fas te ndox mi fi muy maanaam fii muy jaar fa muy weer si ji fee yóbbu na ñeenti bakkan te ñëpp ay ndaw lañ ñëpp ay naka la mooy de ay 15 ans naka la ay waaw ay 15 ans yooyu rek 20 ans 15 ans 20 ans mooy nii lii yëpp ndox mi moo ko fenti lii yëpp ñoo ko fi defal suñu bopp lii yëpp ay xeer yeeg ciment yi yëpp ngay gis ñoo ko fi defal suñu bopp petit pont bi ñoo ko defaral suñu bopp di fi sant Kilimane entreprise ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu abaloon benn ñu xëy ñu nekk si liggéey bu mucc ayib ñu yendoo fi ba ngoon jot laaj ñu gas wala laaj ñu juróom kooku moom ñu ngi koy sant di ko gërëm moo tax lii ñëw moo tax latrik bii ñëw moo def lii yëpp ci mën-mënam ndax ku la abal oto solo la carburant kooku deseletul la dara ñoo fi defaral suñu lii suñu bopp